waaleykum salaam wa rahmatulah jërëjëf suñu Babacar mbokk mi dafay laaj ne jàkka ji ko gën a jege man dafay jullee waaye julli ga da dul am li ñuy wax tumaaniina maanaam ak dal da dul am li ñuy wax istiqraarul a'daa'i zamanan ma booru ko waxee nga ne fa tekk ba ko loxool xam ne dagaaru ko bu siggee taxaw jonn soo nga sëgg si jot boo si jotee nga tàlli ba nga taxaw fa tekk ba ko loxool dagaa si jot yooyu tumaani ko dañ ko soxla ci julli mu wax ne nag dafa am jàkka ju ko gën a jege joxe du fa jullee noonu julli gi day gaaw lool te bu fa rombee mën naa indi yeneen macha allah kooku day mi ngi xool kon li julli war di xool lépp lu jëm mu xool la ca yàlla gërëm mu di ko dàkk di ko def waaye nag suñu moom di waxoon na fa sawfa ya'ti llaahu bi qawmin yuhibbuhum wa yuhibbuunahu azillatin ala almu'minin a'izzatin ala alkafirin yujahiduna fi sabilillah wala yaxaafuuna lawmata laa'im yéen tamit suñu borom ne woon na ko neel julli ni buñ melul na ma gënal day man naa fi indi ñeneen ñoo xam ne dañuy bëgg yàlla lool man yàlla ma bëgg leen lool ñu yambare lool nooy lool buy jëflante seen mbokki jullit yi lu ne ñu ko seet lewet domm waaye buy jëflante yéefar yi nag wan leen ak tar ak fitna ko naqar ja ak tàng ku dëgër ak diiñ ak jafe daana waaye foo leen fekk day def seen effort ci yoonu yàlla te wala yaxaafuuna fillaahi lawmata laa'im loolu laa soxla mooy lu jëm ci yàlla duñ ca ragal ku leen di yedd dañuy doyloo seen yéene ju rafet rek ci xam ne la yàlla xam doy na ku leen di yedd na ngir umpule ñu balaak sa bopp rek wala yaxaafuuna fillaahi lawmata laa'im kon ab jullit lu mu bëgg-bëgg maslaa lu mu bëgg-bëgg rafet lu mu bëgg-bëgg lu baax lu koy jox ngërëmal yàlla moom wallaahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduuhu in kuntum mu'miniin wala in kaanu mu'miniin gërëm moom ba ca gën a rafet gën caa yàlla gën caa jaadu mooy nga gërëm loo yàlla lu coo topp sax caa topp mooy wa taxsha naas wallaahu ahaqqu an taxsha nii ko balay rus dara na fekk mu bootu ci kaw rus suñu borom subhaanahu wa taala waaye rus ay commentaire wala ragal ay wax ragal ay yëf wër ca tax nit ki di daw lu ko yàlla sant mbaa muy jëm ci lu ko yàlla tere mooy wala yaxaafuuna fillaahi lawmata laa'imin mooy laa taa'ata li maxluuqin fi ma'siyati xaaliq loolu fi ñu waxoon qultu wa man talaba ridwaanal wara bi suxti comme mu wax leen fa xumu zukara qultu wa man talaba ridwaanal wara bi suxti rabbihi fa xumu zukara xam nu mel noonu la ko xamoon ne nee naa képp ko xam ne yaa ngi sàkku lu neex nit ñi te di ko sàkkoo ci lu yàlla bañ lu yàlla jéppi mais dof nga bëgg a mentu dof nga bëgg ma foo teg sa tànk kon njuddu bi lépp loo xam ne lu yàlla jéppi bañ ko la na ko daw ak ku ko ca mën a yegg lu ko ca mën a fekk lu yàlla santaane it na ci jëm ak lu ko ci mën a daw lu ko ci mën a fekk kon na xool bu fekkee gis na jàkka ji kat wax dëgg mën na fiy jullee julli mbooloo waaye nag julli goom tubaarkàlla mbirul na gën bu mu ragal lañ cee wax na deeru ndax loolu sax buntu la boo xam mën na cee jaar ba jubbanti jàkka ji ndax yun sax waxoon na ne inna minkum munaffiriin te booba wax ko woon ci julli gu ñàkk normal da ko woon ci julli gu yàgg basiru wala tunaffiru yassiru wala tu'assiru ne na ngeen di def lu tax nit ñi di bëgg ci diine waaye bu leen def lu tax nit ñi di foñ diine na ngeen di yombal mbir yi te bu leen koy jafeel daane inna fiikum wala inna minkum munaffiriin am na ci ñoo xam ne dañuy tax a foñ nit yàlla yi lu baax di leen tax a foñ jàkka yi te booba lam ko xawoon kat mooy koo xam ne buy julli ci jàkka ji julli gi day gudd lool rek yaakaar naa si damatum yow mos naa jiite julli yàggal julli gi lool am benn waay boo xam ne dafa taxawaay bi yàgg mu mujj génn dem julli boppam bi Muaaz sëlmali radiyallaahu anhu ñu wax ko mu ne innahu munaafiq la moo ko tax ma ko def loolu waa ji dégg wax ji des mu ñëw ci yonent alayhi salaam ba ko waxee yonent boolu Muaaz daan ayyukum amma naasa falyuxaffif ku ciy jiiteeti nit ñi na ngay yolomal na ngay def julli gu diggu dóomu goo xam ne rukoo yeeg lépp dana mat waaye la du yàgg yenn yàggaayee ndax kat sa ginnaaw ñëwee ci ne zoo ajji nag soo dox fi zoo xaaja ku tawat ak ku lompoñ ku néew kàttan ak comme aj ju mu war a doxi ni kaw ginnaaw nag ci julli gu mat la lislaam di soññee nañ bàyyi waale xel ñi ñuy jiite ba tax duñ moytu jàkka ji naka la kon tabax jàkka mel na war a mel nga teg fa imam boo xam ne ak julleem képp ku sa diine ñor doona nga topp ci ginnaaw ndax julli ga du mel la gën ndax xadiisu al musii'u li salaa googee ki ñëwoon fekk yun sa ak saxaaba yi ci jàkka ji mu julli yónni ko isa fa salli fay nekk lam tasalli demal julli woo mu demaat kàbbat julliwaat yonent bi ko demal julli woo de mu defaat ba ci yoon ñett mu ne ko wax dëgg nii laa ko mëne yonent bi di ko jàngal booba dañuy wax ne faay yi gën a feeñ ci julli gi ba tax yonent bi doon ko julliwaat mooy yooyu mooy adamu istiqraar al a'daa du respecté rukkoo bi mat daa rek day sëgg rek mel ni ginnaaw gu cof rek cuut cappe rek loolu la dug julli ginnaaw na kon noonu la demee kon yow mi nga xam ne da ngay dëkk jàkka joo xam ne romb ga nga leen di romb kat jàpp nga war daa mën a jur coow da nga ne di nasiha ak diinu nasiha
danga leen nasiha la ay biir leen fàttali leen bu fekkee nag wéy nañ ca loola mbaa mu indi fitna nag na la sa dina jaral dara nga romb day jëm ci yéen jàkk dama jaafaal la yoon noonu lay demee wallahu taala ahlam bi sawab waaye mën ngaa njëkk a test njëkk a jarbu nasiha gi nag laay biir gi waaye mbokk yi loolu mat a bàyyi xel am ki seen jàkk ba sax day seen ñoo xam sax day mel dañ ci tàqale farata ak naafila buy julli farata respecté rukon yi rukon bi sëgg tàlli jub mel ni mu war a mel nga def fa tekk ab diir def fa sàbbal man ñett yoon baa juróom-ñaari yoon baa du këpp soog a siggi taxaw sujjóot noonu waaye booy naafila demee doo xàmmee toogaay yeeg sujjóot yi sëgg allah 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 rek noonu nag ëpp naa def ci julli rukon yi dafa war a mat sujjóot yi it dafa war a mat boo gisee sujjóot boo ko defee te sàbbaaloo waxoo fa dara du yàq julli gi lu war a bu nday jàngal daal sàbbaal subhanallah subhana rabbi ahla wala mel ñett yoon day bëgg istiqraar ga mooy nga def ko fa ab diir waaye mi xam day gaaw gaaw mooy day jéggi dayoo kon ëpp naa def ci julli wallahu taala ahlam bi sawaab